asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf alkati ñu ngi lay ziar baax waaw Cheikh Moustapha day neex naa waxtaane naqari naa waxtaane li tax nag ma ni Cheikh Moustapha Fall neex naa waxtaane naqari naa waxtaane Serigne Touba daa waxoon ni Seydina Muhammad moom ay waxam daa doon lu jullit ñi war a dégg ba noppi du ko jëkkawoo waaye bu ñu delloo ci kàddu Rasulullah yonent bi dafa waxoon ni nit ku baax bu ngeen demee ba di ko waxtaanee na ngeen jël ci moom ñeenti jiin daan jiin yooyu ku saa borom bëgg nga defal ko dara dana la ko tànnal suñu borom da ko tànnal Cheikh Moustapha Fall jiin yooyu ban ak ban la mooy ab juddu ba rafet na lool ndax Cheikh Ibrahima léppam rek doy na sëkk foofu Cheikh Ibrahima baayam Cheikh Ibrahima nijaayam ndax soxna Sule mi ko meññ doy bàjjani Cheikh Ibrahima la foofu doy naa yam te Cheikh Ibrahima kat boo dàqee kër ndeyam doomu soxna la boo ko dàqee kër baayam doomu dammel la dammel ci kër maam war nga ami jaam nga jaay ko jox daam sak pal dafay des kon kookoy Cheikh Moussa bu dee njàng ma génnul Daaru Salaam gi mu gënee jamono 1890 Cheikh Ibrahima jox ko maam Cheikh xam ne lépp lañ ko defee fa lañ ko jàngale fa lañ ko yare ginnaaw yar bet génnul loxob Sëñ Tuubaa ak Cheikh Fall mi nga xamante ni keroog bi Cheikh Moussa Fall matee jébbalu dara ko kan dem mu yóbbu ci nga xamante ni mooy duy ndab yëpp moo duy sama ndab duy ndab koo gis mu duyal sa ndab Moussa Fall ma fàggul la sama ndabul bopp ngir man li ma yor yaa ko moom ko neewut la neen xam ne xelum réewum Cheikh Ibrahima da koo wàllu Cheikh Moussa Fall kenn musu ko yilif Sëñ Tuubaa la musa jébbalu keroog bi mu neppee gis Sëñ Tuubaa bu jébbalu Cheikh Moussa Mbacke Cheikh Ibrahima Fall dem bàyyi koo jëfi moo tax bàyyi mbay kenn xandi nee na keroog bi mu ñëwee ci Cheikh Ibrahima indi addiye Cheikh Ibrahima Fall dañu ko Moussa Fall la ma la waxoon laa lay waxat man waruma lekk sa alal tax du ma ta sëriñ sëñ Bamba mii sama sëriñ mooy sëriñ dama jox ko sa alal moo ne ginnaaw mun ko sama kodd ak sama tëbasi yow la war waaye waaj ko saa borom waajal ngir lu ñu xase woon Cheikh Fall saa borom fay ko Cheikh Moustapha ndax Cheikh Moustapha fay ko yàlla la ci Cheikh Ibrahima ñëpp dañ ne woon daa dof ngir li Cheikh Ibrahima bàyyi woon ko ginnaaw jaay lépp jënd ko yàlla muy bàyyi juddu bàyyi xam-xam bàyyi deret bàyyi yax bu rëy ñëw di sukk garaam nangu lu dul as jaam te dis gor ndax as gor dëgg Cheikh Moussa Mbacke dañe day fekk as gor ne moom mu yëkkatu ko daal nit ñëpp nii la ñuy ànd ak moom ndax kilifa mën tax nii ngeen di ànd ak man xam nga yonante bi nga doon ànd ak saaba yi mën doon taxaw nii la ñuy ànd ak man waaye yàlla wàcceew saar neen kii nii ngeen di ànd ak moom Serigne Touba mën doon wax man ñi nii ngeen di ànd ak man waaye suñu borom indi Cheikh Fall mu as gor bu noppi dafii fi jaam neen kii nii la ñuy ànd ak moom moo tax Cheikh Moustapha waxoon ni as gor mën tax ñi nii lañ may def waaye as gor ni moom moo naan nii lañ koy def kon moo tax suñu borom fayewoon Cheikh Moustapha Fall Cheikh Ibra bu dee jëfam nag jëfi Cheikh Moussa moom tey bu ñu toogoon fii di ko wax duñ fi jóg moo tax ba ko bàyyi Moussa ko defee ci olofal ya daanoo jafe ne dégg nga la wax dane mooy fi xalifatul lam Fall xalifatoom jafe na ñu ne ko lu tax mun fépp fu Cheikh Ibra amoon kër muy Ndar Ndakaaru ak Thiès Cheikh Moustapha def na koy taax ba noppi uuf rakam yëpp mel ni Cheikh Moustapha jafe na ma jooy la Moodu Fallu Fall ak Cheikh Fall Baye góor seen baay bu baax ba yar na leen jàngal leen ku weddi sama wax ji laajal Cheikh Ibrahima Mbaye begi Cheikh Yaara Mbaye ma leen tariloo mel ni Cheikh Moustapha jafe na Cheikh Moustapha Fall njëkk a boole ay junni ak i million jox Alaaji Fallu Mbacke ak ñaam ya ku weddi sama wax ji laajal Cheikh Mor Talla Fall ma daan taxawu ñam ya boole ko kooram nga mel ni Cheikh Moustapha jafe na Cheikh Ibrahima Fall baayam mos naa tëdd tabat yónni ko sax dugub ci Serigne Touba kër Serigne Touba di wax Serigne Balla Cor naan ko ndaamali kat ñeg na baayam waaye baayam mooy sama ñeg mel ni Cheikh Moustapha jafe na kooku kenn xamul ko mu doon bu ñëwee ci jikko ji rafet Cheikh Moustapha Fall mën nañoo tàmbale ci ki nga xam ne comme ne ci yow foo jaar rek am jikko ji rafet muy ragal yàlla tawxiid xam nga suñu Mbàkke Fall nee na suñu Mbàkke nee daa ñëw daaw teneeful ne ko fan yëpp damaa sonn ba nag mel na dama fee ñëwaale xiif dama dongee may ma dallu ñu fàggul ma lu ma xewal tey jii bu ñu wax ko ragal yàlla ak tawxiid bu ñu tudd sax waa kër Cheikh Ibrahima te xamuñu ni Cheikh Fall ragal yàlla ak tawxiid fi mu ci àggoon moom waa kër kenn àggu fa xam nga mos naa wax ni yéen sama waa kër mbedd mu leen sariya tere man Ibrahima Fall tere naa kañ ba waaye déglu kii ma la wax te moo njëkk a wutu Cheikh Ibra suñu mbàkk nee na bi ñu reyee gàtt bi may dongee may leen fi mu dalloo reyal ko benn gàtt ñu toggal ko bi ma ñëwee yëg lu mu jóg nee na ma indi raxasu mi indi ndab li bi Cheikh Moustapha ñëwee téye loxo ba ci yàgg mu ubbi raxasu mi raxasu ubbi ndab li capp ci ñaari baaraam yi ni ma baax na nee na ma jaaxle si kilifa ñëw damaa xiif nga rey gàtt ñu togg niñ ko war a toggee mu cëpp ci ñaari baaraam ñi la baax na ma ne ko fàllu xew mun ma dara xewul ma ne ko daal mu lay met mun ma déedéet ma ne ko kon lan la mun ma kilifa goo xamante ni dëkk ba wàcc ñu redd gàtt yi fa gën a baax ji la ko berndeele
war ngaa bàyyi sa xel li ngay lekk ak li ngay naan ba boo liggéey xoroñantel mënal ko léegi nag xoolal melo bi te nga dellu ci waqal bu kaaw mooy téere Sëriñ Tuubaa boobee xam ni Sëriñ Tuubaa boo demee bay wax ci arkaan yi xam ni mooy melaw gaa yi baax yi naan te waxe seen néegu wilaaya ñeent yi day ne Cheikh Moussa Fall samsun wa juudun tawirun bax da un sa awrun dañoo néewoon lekk néew ay wax nangoo wéet ba noppi maandu mu soxla ko saf laa di fekk par noppi dundam gépp yàlla la ko jox Cheikh Moussa mu ta lekk dara mu ta denc dara lu am ci yàlla la ko def moo tax bàyyi fa dara ndax bàyyil xel ni am na benn tubaab bu ko mos a wax ca Ndakaaru ca Ndar ne ko àdduna dikkal na la jamono dikkal na la ñu baax ñëpp di la fekk si war ngaa mën a fexe ba tabax kër gu baax ku ñëw la ci fekk te nga tabaxub étage Cheikh Moussa Fall ni ko di ko yëg ni ko di yëg ci escalier di yëg ak a wàcc day mel ne kaw a kewalu sama xel mayu ma ko sax doomu Sëñ Tuubaa na ci kaw suuf moom Moussa Fall may tabax étage sama taaliba mayu ma ko xoola ma loolu moo tax bàyyi fi dara lépp yàlla la ko jox moo tax ki ko njëkk a wuutu di Sëñ Mara Binta xam ne moo njëkk a wuutu Cheikh Fall ci sëdi waxoon ne si kër moom lu nekk mën nañ ko cee dindi ba mu des am di Cheikh Moussa Fall yàlla nga jëngoo ndax Cheikh Moussa Fall yàlla képp la fi nekk la muy koo xamante ni booy natt ak dundam ci lu baax mën nañ cee sori lool xam nga lu tax Cheikh Moussa daa doon Cheikh Ibra doon li loo xamante ni ni mu doon Cheikh Fall am xel mënu ko wax daa doon Cheikh Fall ba doon Cheikh Fall lu mu jël ay soxna mboolem ko Cheikh Moustapha dencoon ci biir këram mën ngaa te jamono xam nga lu tax daa fekk ni Cheikh Fall gërëm yóbbu leen ci yàlla fu sori mu jël seen doom denc leen soxna Aminta Ñang sëñ maa Fall ñanga ko jur moo toppoon Cheikh Fall gànjul moom Sëñ Mara Binta soxna maam say Fall mi ñu jox Sëñ Fallu Mbàkke moom sëñ boobu mi tey si Cheikh Fall Khady Gueye soxna Khady Gueye mi ko jur sëñ Mut Gueye ñaay ko jur Cheikh Ibra ko seexal xam nga loolu dafa doy wax suñ sax jëmb maam jëmb Jóob mi ko jur maam mu jaan Jóob ko jur suñ sax Njaay Mbeng gis nga waajuram ni ñëw ci loxob Cheikh Moussa Fall nga xam ne ànd gi ak Cheikh Moussa Mbacke ak ni mu ko woon dann ànd ak moom keroog bàyyi ndaam Dramé nee na ni Cheikh Moussa meloon ci Cheikh Moussa Fall ak ni mu ko jàppale ci léppam te kat Cheikh Moussa Fall yàggu fi de il faut que nit ñi xam loolu xam nga keroog naa la ni la ñun ndawi jamono ndaw ji jóg di wut lu baax di ko bëgg Cheikh bi ëpp nañu waaye nañu jàngal Cheikh Moussa Fall rek wax ñu kan mooy Cheikh Moussa Fall wax ñu ak dundam ndaw lu ñu ko wax tamit dégg ko di nga am jom di nga am ngor di nga am fit di nga nangoo liggéey te di nga doon jàmbaar xam nga lu tax bi ñu wuti Cheikh Ibra at yii bariwul Cheikh Moussa Fall bi ñu wuti Cheikh Ibra 36 ans la am te boobu Cheikh Fall bàyyi na fi ay ponk yoo xam ne yóbbu leen ci yàlla foo xam ne bu la bëggee fal du yenn bu la bëggee fal du fanaan Cheikh Moussa boole ñëpp ànd na ñoom di liggéeyal yàlla te kat yàggu fi de mais bi ñu wuti Cheikh Fall 36 ans la am wuti ko 1930 50 bu jóge fi 77 ans la dund 57 ans la dund waaye xool lim liggéeyal yàlla nga xam ne bàyyi ndaam Dramé nee na keroog bi Cheikh Moussa Mbacke ñibbi àjjana nee na moo xëy fajateel ñëw Sëñ Fallu keroog bi mu jébbaloo jox ko fukki junni Sëñ Fall dana ko xalaas Moustapha Fall bu kenn ñëwutoon te nga ñëw man ma dinaa xam ne maay Sëñ Tuubaa waaye bu ñëpp demoon bu ñëpp ñëwoon te ñëw du bëgg bi maay Sëñ Tuubaa ngir doon gi ma doon Sëñ Tuubaa yaa koy firndal ne ko waaye ànd nga ak sama mag ji ànd wu rafet woo xamante ni mënoo ñàkk bokk sama ay gi waaye li ma jaaxal sa dund ñeenti weer ci des waaye dinaa la dolliwaat juróomi at nga dimbale ak sama ay gi xam ne Baye Moussa Ka nee na Cheikh Moussa Fall la tee ñu ñàgg yoonu mu di sànni fële gars yi di sonn ak di jóg di bañ mais ànd ak ñoom ba ñëpp nangul Cheikh Fall lu mel ni Cheikh Moustapha jafe na Cheikh Moustapha Fall njëkk a denc waa Mbacke tax ay rakam di denc waa Mbacke Mbacke Fall di dencante mel ni Cheikh Moustapha jafe na Cheikh Moustapha Fall daana toog gars yi ñam ba nëpp taxañ ay millions jox Cheikh Fall lu mel ni Cheikh Moustapha jafe na nga xam ne kon dunduk Cheikh Moustapha Fall tey boo ko toppandee ko wax li ci riis ak di ne mu ne su koo jeexal dinaa faral di wax ni même homme politicien ki la war a jàng dëgg mooy Cheikh Moustapha Fall maam fekk fa dara néew nga def fa dara kenn daw ci Cheikh Moustapha Fall waaye fekk nit ki jëmul fenn nga fexe ba mu jëm fenn def li nga def ci moom kenn daw ci Cheikh Moustapha te mën naa ci lim ñu bari waaye ku ne ci àdduna sax war ngaa fexe ba ëllëg boo amee sa njaboot sax nga fexe ko dundu Cheikh Moustapha Fall nga xool li ko Cheikh defal xam ne Cheikh daa fàggul Cheikh Moustapha Fall defal ko ba noppi def lu ci moom dara ba noppi def ci moom dara yu bëgg Sëñ Tuubaa mu dee ko ndawam Cheikh Fall bàyyi ko ndawal foofu moo tax bi mu wutoo Cheikh dox bi gaaw te Baye Moussa kat nee na jumaay Tuubaa xam ne Cheikh Moussa Mbacke Cheikh Moussa Fall ndax ay fasalam ak alal ma njabootam mos a génn ci jumaa mos a denc dara mos a lekk mos a naan lu am ci yàlla la ko def bu nga ko mos a jox ndigal day ñàkk këram kon Cheikh Moussa Fall te nag mboolem jikko joo gis suñu borom tagg woon ko Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam Sëñ Tuubaa wax ñu ci xarit mu xaddamaat mbaa gis bul xulóob mbaa maya mbaa raay dajoon na Cheikh Moussa Fall mu jël lépp làq ko ak taalibe bi set gi ak sell gi
ak fi ñu yëg dama ngi liggéey ak bëgg lu baax kenn daw ci Cheikh Moustapha Fall déedéet loolu kenn du ko ci def moo tax wax ne ne ndaw ñi bëgg nañ lu baax te tax ñu dégmal ko ndaw ñi xam nañ ni Cheikh Moustapha Fall gaynde la xam nañ ni jàmbaar la kooku bu Cheikh Ibra jàllee ku mel ne ma amul ci yoonu murit du ci fit du ci jom du ci ngor du ci bëgg lu baax du ci nangu dundam gépp yàlla la ko jox ci kanamu Cheikh Ibra Fall la woon Cheikh Ibra Fall ni ko boo fi jógee dara du yàqu yow ndax ci kanam lox Cheikh Moussa Mbacké ni ko tubaab bi lii mu la wax jumaay Tuubaa ji na nga ko def de lu ma ci wax nangu ko lu ma ci teg nangu ko ndax man mii ànd ak yow li ko dalee njaareem bu tubaab bi jàllee foo ni ma tëral fekk weñ ma Moussa Fall daa fa tëral ak weñ kooku tel naa woon Cheikh Ibra Fall ni ko boo fi jógee dara du yàqu kon taaw yëpp ni Cheikh Moussa Fall lañu war a mel kon dunduk Cheikh Moustapha mën nañ ci wax lu bari mën nañ ci wax lu bari royukaay la woon waxante ni di woon ko xam ne suñu borom da koo fayee Cheikh Ibra ndax yàlla saa na xasee ngir moom rek dana leen jël ku la fayal ba ñëpp xam ne que li nga nekkoon dëgg la suñu borom jël Cheikh Moustapha Fall fayee ko Cheikh Ibra xel ma rëy rafet ba pare mu boole koog nangu sonu mooy Mbàkke ndax sëñ Mbàkke Fall ni ko yombal xeyam laata sëñ Tuubaa di fay kenn dara ñun doomi sëñ Tuubaa jigéen ñi liñ sa baay Cheikh Moustapha Fall defal bu ñu ko fayee képp yéen ñi sant Fall li ngeen bëgg lépp mën ngeen ko am ci loola mu ne ko taxaw mu ne ko lu xew mu ne ko bi sëñ Tuubaa ñibbi àjjana xam nañu boobu kenn xamuñu wala bu nit ñi xamee teguñu fenn te Baye Moussa kat nee na jaan ju jigéen ak jaan ju góor lugukat ba xàmmeewul dagara ci matt ya bu la ci matt ñu gaaw ko lugg mbaa nga faatu ku xeb jigéen Cheikh naa Bamba du am yàlla waaye nee nag boobu ñun kenn teguñu fenn kenn faalewuñu sa baay Cheikh Moustapha Fall mu nga xam ne kenn ku nekk mu xam fa nga ne te ni ko boobu la mu def sax nit moom la ko xam waaye du ko man wala boo ko mënee sa xol du la ko may wala bu la ko sa xol mayet doo am alal joo ko def moom xel mi am nangu gi am alal gi ba noppi nangu koo def mu ne ko lu mu def mu ne ko ñun doomi Sëñ Tuubaa jigéen kenn ku nekk foo ma sa nekk dafa liggéeyal yàlla dàq noo fas indil la boole ci ab saret boole ci ab dong bu lay taxanal mu féete la ko yow sax weer mu jox la fukki junni bu nekk boole ci ravitaillement ñun doomi Sëñ Tuubaa kon Cheikh Moustapha Fall loolu lépp defal na ko yàlla xoola ma lool te Sëñ Tuubaa kat mais sama doomi jigéen ak sama doomi góor ñoo yam daan sama doomi jigéen ñi seen càmmiñ yi képp leen mën a denc araam nañ leen daan sama doomi jigéen parce que mu dugg ñu jéggal leen Cheikh Moustapha Fall defal leen loola te nee na boobu kenn xamu leen nga xam ne àndoon na ak Cheikh Moustapha Mbacké ci àndin woo xamante ni lu waay bëgg a def ci yoonu murid di nga bàyyi jóge baa nga la wax nee na Cheikh Moustapha Fall tey ñu ñàgg yoonu murid nee na moo tax nit ñi fonk sax Sëñ Fallu nee na bi mu nee bëret dan Sëñ Fallu nit ñi dañoo nekk di wax rek waaye mu doon doxeen wax ne mujj gi ñëpp a fonk Cheikh Fall mel ni Cheikh Moustapha jafe ne Cheikh Moustapha Fall boole doomi soxna yëpp ba ñëpp xëy ànd ak Cheikh Fall mel ni Cheikh Moustapha jafe ne kon Cheikh Moustapha Fall kooku liñ ci mën a wax bari na njabootam gi képp doon nañ ci sëkk aw melo ndax ku mel ni bint bu ne Cheikh Moustapha Fall njëkk a wut Cheikh Ibra moo ko meññi nga xam ne kooku moom wax naa la keroog man la bu lamb lislaam woote woon caw melo xam ne melo yi ñetti julli daan ne julli lañ bëgg a natt rek lu mu doon ñun waa kër Cheikh Ibra ñun duñ jóg fi mu te lañ yebal rek mu dem ñëw ub lamb ji ñu fekkaat ñu fi ñuy jible ci set ci sell ci ragal yàlla ci bëgg lu baax ci nangu liggéey jox yàlla si dund gépp Cheikh Moustapha Fall ko meññi te doomu Cheikh Moustapha Fall ko ci làmb noonu la mel ndax loolu la ko saa borom fayee kon Cheikh Moustapha liñ ci mën a wax bari na waaye nattuwaay la boo xamante ni fi jamono toll tey ndax dinaa faral di wax ne Sénégal jafe-jafe bi ñu am mooy suñu borom dañoo jox ay nit ñu mat yoo xamante ni mboolem melo wooy bëgg ci nit ku baax dajew na ci moom mboolem melo woo suñu borom tagg ko Rasulaay mi ngi ci seen biir ñu feeñ fii jamono fekk fi liggéeyal fi yàlla bi ñëpp xam leen ñu woon leen ginnaaw du jëm feneen moo tax mënuñoo dem fenn waaye Cheikh Moustapha Fall rek buñ ko tegoon bind ci waaye lii fa di ko waxtaane borom dund gu riise noonu ak borom dund gu mate noonu ak borom dund gu yàlla gërëm loolu di nga dox ci àdduna ba àdduna jeex doo ko gis Cheikh Moustapha mboolem melo woo dégg suñ ci wax ca waqal bu kaaw di ko jooy ci gaa yi baax yi da ngay jàng waqal bu kaaw ba ci àgg nga xool Cheikh Moustapha gis lépp ci Cheikh Moustapha waaye mu tabbal ko ci biiram liggéeyal ko yàlla xam ne suñu Fallu nee na mosoo ko xool ba ci àgg ni ko seen ni nga yeewoo ak ni nga mel ba sant Mbàkke jaaxal ñu moo ko sant Mbàkke damaa jomb xoolama loolu ni ko man waruma sant Mbàkke te kat loolu ñu ngi ko jëlee ci bàyyam Cheikh Ibra ndax keroog ba Cheikh Samba Diarra da way Cheikh Fall dégg nga li mu ko wax ci wàllu Mbàkke yi xum saa daatu naa ba dan koo xam ne doo moom du yow yaaram bi naam Fall nee na ku dul waa Mbàkke yaa ko gën fuuf waaye yow nag yaa jël buumu càng gi jox ko waa Mbàkke jël buumu njaam gi téye waaye Fall njaam gi di nga ko defar ba mu dàq càng gi
ngir loolu kat yaa ko bëgg a liggéeyal yàlla te nga doon jaam te des gor dam neel ci kër maam war ngaa mi jaam nga jaay ko jox daam sak pal dafay des waaye lam ko waxoon ci njëlbeen wéy nag ni ko Cheikh Ibra raw nag maasam te kenn dootu ko jot Bamba ko sempi mu raw yaaram bi naam Fall inna cheikh wasxaabi cheikh yi maan ñooy see jëraat nga di cheikh yaaram bi naam Fall suñu borom da koo fay Cheikh Fall ci Cheikh Moussa mboolem taay yi ñu waroon Sëñ Tuubaa yëpp xamoon na ne Cheikh Moussa du seen morom ci doxin wa ci waxin wa moo tax am na ku ma soxla ni ko Moussa Fall saa yoo jëfee ñu xaar suñu jëf saa yoo waxee rek ñu xebaat suñu bopp saa yoo jëfee ñu xool suñu jëf saa yoo waxee ñu xeeb suñu bopp mu ne ko man looloo ma war ndax saa bàyyi wonoon seen i bàyyi naka la kon maa indi woon naka la Sëñ Fall ñëw daal ni koo xamante ni sa maa wonoon seen i maam naka la sa bàyyi woon seen i bàyyi naka la yow boo ñëwee war ngaa wax ay sërëm naka la ñun wane naka la képp lañ fi nekkee Cheikh Moussa Fall mos a jóge ci loola kon day mel ni Cheikh Moussa liñ ci mën a wax bari na yàlla nañu ko saa borom fayal jàmbaar jooju tey nag ndaw ñu dëgmal nañ ko dox nañ wuti Cheikh Moustapha te melaw te at yi bariwul koo xamante ni lim liggéeyal yàlla buñ la koy wax da ngay jàpp ne at yu bari la dund te Cheikh Moustapha Fall 57 ans la dund 1890 la feeñ ca Daaru Salaam 1950 30 mu wutu Cheikh Ibra 50 mu ñibbi àjjana suñu Mor Talla Fall jàmbaar ji wutu ko waaye diir bu gàtt boobu njabootu Cheikh Fall gi dajale waat na leen dégg li Baye Moussa ko wax Cheikh Moustapha Fall tax waa Fall di jël waa Mbacke di jël waa Fall mel ni Cheikh Moustapha jafe na moo njëkk jël waa këram jox waa Fall bu nekk jël waa Mbacke kon loolu la koy waral mooy te nag mooy ko xamante ni mboolem réew mi li fa mos a yàqu Cheikh Moustapha dox na ci wax ci ba lépp nu koroj ñu xocc mu defal ko Cheikh Moussa Mbacke yëgu ko moo tax Cheikh Moustapha mënu ko woon ñàkk Cheikh Moussa Mbacke li tax suñu borom li tax Baye Moussa ko ni Cheikh Bamba am na Moustapha Cheikh Ibra am na Moustapha diggante Marwata ak Safa ku aju war nga faa doxe taw bi mel ni Cheikh Moussa Mbacke taw bi mel ni Cheikh Moussa Fall képp ko mën a dar moo tax saa borom fay Cheikh Ibra Fall Cheikh Moussa Mbacke Cheikh Moussa Fall mu ànd ak Cheikh Moussa Mbacke muy borom ngërëm yu bari nag ndax ko xam ne Cheikh Ibra sa baay gërëm na la Serigne Touba gërëm la Cheikh Moussa Mbacke mi njëkk a wut Serigne Touba gërëm Serigne Fallu gërëm la fi may wàcce samay kàddu rek mooy kere bi mu ñu bàjjana la ko Serigne Fallu wax am nga ngërëmal sëñ am nga ngërëmal yàlla am ngërëmal rasulillahi am ngërëmal sëñ Tuubaa am ngërëmal Cheikh Ibra Fall sa baay ba am ngërëmal Cheikh Moussa Mbacke sama majja man Alaaji Fallu ma gërëm la ñi nga bokkal jamono kenn jéppiwu la loolu jafe na de xoolal ma ngërëm yi ma la limal bu nekk ñi nga bokkal jamono kenn jéppiwu la xam nga mooy lan mooy Cheikh Moussa mooy nga xam ne jël naam xelam ak fitam ak ngoram teg ko ci kanamam ba liggéeyal yàlla li mu ko bëggoon liggéey lépp te yàqalul kenn dara kenn yàqalu ko dara ñu tax kenn lu ñaaw te commencé wax jéggal na la ngir xam ne ni wax ji amul ko njariñ mu jël dundam gépp def ko ci yoonu yàlla kon yàlla nañu saa borom fayal ci barkeb Cheikh Fall barkeb dundam ka Cheikh Moussa ak Cheikh Fallu yàlla nañu fi yàgg loolu te wér di ñaan fi ma demee yàlla na ko saa borom doole leer taas ci barkeem ñu tuwaat baax tey jéggul di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf sëñ Tuubaa jaaraama Cheikh Ibrahima Fall